Bazooka 99. Hein? Tuki Metina. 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 Bi may genn galé xawma won fi may dem demay tuki gi dem bay fi ñep est ce dina gissé wat on sait jamais mais bëgg nañu gissé wat avec Dieu tout est possible lui sama gis gis dem wara tuki gi teral yaay teral bay ma wara tuki gi lu metti ci golay dal motax ma ngi golo luma japp dem ci xamné yag yag nako mo sa soxla bala ngay xamné ama neex soxla bet la ñogi ci bir all di bay di sama ngir family luñu am bokku kok ñom ndax ben famille la tuk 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 ki metina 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 bu ma demé ba egg kon dama wara job ñaka delu wat xey di job xey di sante suñu borom sante yaay sante bay ndax ñoom ñoo tax ma egg ci fu ma tek sama tante yi xey di job xey di sante suñu borom yag yag bay def fay bax yag yag yaay def fay bax li nga bëgg bay nangu rek ndax tukki la lu metti yag yag def fay wessu lu dul wessu yalla dund ko man han tukki metti na tukki metti na Tuki Metina Tuki Metina Tuki Metina Tuki Metina Tuki Metina na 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 From Bull From Bull Tuki Metina Tuki Metina Bi may genn galé xawma won si may dem demay tuki ji dem bay fi ñep est ce dina gissé wat on sait jamais mais bëgg nañu gissé wat avec Dieu tout est possible lui sama gis gis dem wara tuki ji teral yaay teral bay ma wara tuki ji ñongi ci bir all di bay di sam ngir family luñu am bokku kok ñom ndax ben family la from bull ben family la